abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziyaar leen baal àq di leen ko baalu di dellu si sunu téere bi di taalimul mutaallim tariqu taalum ñu ngi ci ba tey buntu fi tawakkul wakkirlu dénk bi taalibe bi di dénk boppam yàlla ci la ñu nekk mooy def naa mooy suñuy bind tey bu mujj si buntu boobu moo tax dafa doon wax ne wa yanbaghi li taalibil ilmi war na ci kii sàkku xam-xam an laa yashghala bi shay'in ghayri al ilmi bu mu soxlaal dara lu dul xam-xam taalibi moom dara wante nekk yitteem ak soxlaam lu dul sàkku xam-xam rek bu mu doon leneen wala yu'ridu an al fiqh bu mu dumooy mukk jàng fiqh moom taalibi moo tax qaala Muhammad ibn Hasan rahimahullah kii da doon wax ni inna sinaatana haadihi nee na sunu liggéey bii mooy jàng xam-xam fiqh sariya nee na sunu liggéey bii moom day minal mahdi ila lahdi mu ngi jóge ci berso rek ba ca kuusu bàmmeel fii xale fii nit ki nekkee xale bu ndaw lay war a tàmbalee jàng ba kere ñu koy teg ci kuusu bàmmeel di koy suul kon jàng moom du wees fenn mu ngoog kooku yonente bee ko wax moom tamit mu daal di si topp moo tax mu ne fa man araada an yatruka ilmana hada képp ku namm bàyyi sunu xam-xam bii la saatan bu demee boobu jamono fal yatruku saa na ko bàyyi léegi waaw ku nar a jàng ba pare bàyyi daal na ko bàyyi depuis léegi parce que jàng fiq moom jàng shari moom du caaxaan du ay caaxaan de waaw jàng ko bare dem nekk ci leen ba fàtte bu ñu waxee nga ne jàngoon naa de wala jaaroon naa daara de loolu amul njëriñ jaar daara de kay tekkiwul ne am nga fa dara mu ngoog moo tax mu ne wa daxala faqihan duggoon na benn faqih mooy ku am xam-xam ala abu yusuf mu ñëw yahudu fi maradi mawti mu ñëw di koy ziyaare feebar bi nga xam ne moom moo ko génne àdduna ba mu feebaroon mu war a ba feebaroon feebaru metti ba ci la génne àdduna sax wa huwa yajuudu bi nafsi boobu jamono mu ngi ko fekk mu ngi nar a joxe bakkanam maanaam mu ngi war a dee daal qaala abu yusuf lahu mu ne borom xam-xam bi mu ne ko waa ramyul jimaari rakiban afdalu am rajulan daf ko laaj mu ne ko sànni ay xeeru jamra nga war ci kaw fas moo gën wala ngay doxee sa tànk di sànni xeeru jamra lan moo ci gën waxin la daf ko bëgg a wax ne rek jàng ba dee ci njàng ma moo gën wala toog ba bay dee te jànguloo moo tax mu ne falam yaariful jawaab boroom xam-xam boobu xamul lu mu war a tontu ci li ko abu yusuf laaj fa ajaaba bi nafsi moom mu tontu boppam moom abu yusuf mu ne wa hakaza yanbaghi li tafaqi naka nii day war na képp ku boroom xam-xam an yashghala bihi mu soxlaal xam-xam bi rek fi jëmi awqaati mbooleem waxtoom yëpp na nekk mbir xam-xam rek na nekk xam-xam rek su ko defee fa hiina idin yajidu lazatan azima fi zalika bu ko defee dana am bànneex bu rëy a rëy rëy ci xam-xam bi mu amee waaw dina ci am bànneex bu rëy waaw parce que am na no boo jàngee ba dégg sa njàng dëgg bànneex bi ngay am sax doo ko xam waaw yal na la yàlla musal nag nga bañ cee bew wala nga bañ cee gis sa bopp waaye boo si gisu sa bopp nga ànd ak wàccee sa bopp yàlla xam na ko bànneex bi ngay àndal macha allah moo tax waqiila day wax ni ruya xibaar nañu muhammad fi manaami maanaam wax nañ ko ci biir nelawam baada wafaati gannaaw bu mu génne àdduna fa qiila lahu ñu ne ko kayfa kunta fi xaali nasi waaye nan nga nekkee woon jamono bés bi ñuy dindi sa ruux bés bi ñuy jël sa ruux bés bi ngay gaañu nan nga meloon fa qaala mu leen kuntu mutaamilan dama nekkoon di seetlu di bàyyi xel fii masalati ci benn masala min masailil mukaatabi ci masala yi bindante diggante jaam ak kilifaam nee na falam ashur bi xuruji ruuxi ba yëguma sax nan laa deewee ndeysaan loolu la leen wax ci biir gént bi mu ne bi may dee daal dama nekkoon di xalaat ci mbiru bindante diggante jaam ak sangam lan la ñuy war a yooyu daal laa doon xalaat ba ma génne àdduna wagi la mu ne innahu qaala fi aaxiri umri nee nañ loolu la mujj wax ci dundam lan la mujj wax mu ne shaxalat ni masail mukaatabi ma daal soxla woon naa rek sama xose moo doon masalay bindante diggante jaam ak sangam ba an istidaadi li haadal yawm ba préparé mu woon bés bii nga xam ne moom laa war a génne àdduna allahu akbar
waaye nee nañ wa innama qaala zalika tawaadu an li tax mu wax ko wàcce boppam rek moo tax mu wax ko waaye ñoom dañoo àgg ñoom macha allah yàlla jàppale na leen faslun fii waxtu taxsil bunt bi day wax ci taalibe bi jamono bi muy jàng xam-xam jamono bi muy jàng xam-xam ilo nee nañu waxtu taallumi jamono bi taalibe bi di jàng mu ngi tàmbalee minal mahdi ci boobu nekkee ci berceau ba mu nekkee ci liir ila lahdi ba ñu tëral ko ci kuusu bàmmeel wa afdalul awqaat li gën ci waxtu yëpp mooy charxu sabab jamono bi muy dugg ci ndaw gis nga boobu bi ngay ndaw am ay 4 ans 5 ans 6 ans 7 ans yooyu loo fa jàng loo fa tari macha allah yàlla da koy barkeel lay des ba faw wa waxtu sahar ak waxtu fajar loo fa jàng yàlla da si def barke da nga koy wot wa ma bayna ishaan ak waxtu bi nekk diggante timis ak gée loo fi jàng yàlla da koy barkeel moo tax mu ne wayan bi taalibi ilmi war na ci képp kuy sàkku xam-xam an yastariqa taxriqa jamii awqaat yi mu labal mboolem waxtoom yépp ci njàng rek mboolem waxtoom yépp na nekk jàng rek fa isa malla min ilmin su demee ba yokkat ci benn xam-xam maanaam jàng ba sonn ci rek yastaxil bi ilmin axara na jël beneen xam-xam jàng si rek waaw boo sonnee ci bii rek demal ci bii wa kaana ibnu abbas radiallahu anhu dafa doon wax ne isa malla min ilmin kalaam su jàngee ba sonn ci wàllu xam-xamu wax yaqul mu ne haatu diwaanu shu'ara indi leen ma diwaanu shu'ara mooy woyu kaay yu njëkk yu réeroon yooyu indil leen ma seen woy yooyu ma tiim ci loolu doon defee wa kaana muhammad bun hasan kooku laa yenaalu layla daawul woon nelaw guddi wa kaana nekkoon na yad'u indahu addafa dafay teg ci wetam ay téere yu bëri bu xoolee yi ba ci kanam teg xoolaat yee toog xool yi ba bët set noonu rek la doon def kon taalibe ak sëriñ noonu la ñu war a comporté woo même kii jàng français boo nekkee lycée wala université noonu ngay def waaw boo bëggee xam bëri xam-xam wa kaana isa malla dafa na dem su demee ba sonn mi naw in ci benn façon xam-xam yanzuru mi fi naw in axara day xool ci beneen façon maanaam day xool beneen sëgg ci ba am ci leneen lu mu ciy gis lu koy njëriñ mu ngoog kon bunt boo fa la jeexee mu jëlaat ci façon fii shafaqati wa nasiha bunt bi day wax ci wàllu laabiir ak mbëggeel bëgg ak laabiir taalibe buy jàng day am mbëggeel ak laabiir moo tax mu ne yanbaghi war na an yakuna saahibul ilmi boroom xam-xam mu nekk mushfiqan mu nekk ku am mbëggeel naaseen mu nekk ku laabiir day bëgg te day laabiir xayra xaasidi bu mu nekk ku iñaan boroom xam-xam warta iñaan dafa war a bëgg nekk ku laabiir mu ne fal xasadu yadur wala yanfa mbañe non xaasid mooy iñaan moom dafay lor waaye du njëriñ waaw wa kaana ustaazuna cheikhu islam burhanuddin rahimahullahu yaqulu moom dana wax ne inna ibna muallim nee na doomu sëriñ yakuna aalima dana nekk boroom xam-xam de ñu ne ko kañ mu ne li anna al muallima su fekkee boroom xam-xam bi yuridu an takuna talaami dafa bëgg taalibe mi ulama ñoom ñëpp ñu nekk boroom xam-xam fa bi barakati itiqaadi ci barkey pas-pasam boobu wa shafaqati ak mbëggeelam googu mu bëgg ñu nekk boroom xam-xam yakunu ibnuhu aaliman ci lay doom di nekkee boroom xam-xam allahu akbar muy maître rek moo ci bokk yëpp ak professeur wala maître wala sëriñ su bëggee ay taalibe wala élève yëpp nekk ay professeur wala ñu nekk ay cadre ci barke pas-pasam boobu ak mbëggeelam googu ci lay yàlla defee doom nekk boroom xam-xam wala mu nekk ingénieur wala mu nekk dara daal waaw moom même ku ñu la dénk moom dem na ci lépp rek foo ko xool rek yaatu na même doomu jaamur bu ñu la dénk boo bëggee mu nekk ku tekki rek si barke boobu yàlla dina sa doom tekke yow tamit moo tax mu ne wa kaana yuqi ana sadral ajallu burhanul aimat rahimahullahu sëriñ bi jaala da doon def waxtu sabiqi li ibnihi da doon def jamono bu muy jàngal di jox leçon doomam bi ñu naan sadru shahid xusaamuddin ak beneen doomam bu tudd sadru saïd tajuddin rahimahumullahu taala yàlla na yàlla yërëm na ñoom ñaar mu ne waxtu saxwati kubra da doon bàyyi ba naaj bi tàng ay booru 10 heures 11 heures da leen doon saar jox leen ay leçon baada jami asbaag yi gannaaw bu saaree joxe ay leçon taalib yëpp ñoom ñaari doom yi la doon mujj jàngal wa kaana yaqula ñoom ñaari doom yi ñu ne ko dabiatuna takillu sunu xol yi sunu xel yi dañuy dem ba diis wata màllo fi zalika waxtu ñun dañuy dem ba sonn ci heure bi nga ñuy jàngal waaye papa dañ ci sonn fa qaala abuhuma seen papa ne leen innal ghuraba gis nga doomu
inal ghuraba gis nga tumuranke yi wa awlaadul kubra ak doomu mag ñi nekk ci biir dëkk bi yaatu ne dañuy ñëw ci man min aqtaaril ard ñu jóge ci ay dënd maanaam ñu jóge ci ay côté ci suuf yu bari ay localité yu sori la ñuy jóge fala budda faw nag min an uqaddima asbaaqum mu jiital seeni mbind ñoom seeni leçon ba pare ma doog leen a jàngal yéen dee leen mujjee amul problème fa nee na nag fa bi barakati shafaqati yi ci barke mbëggeelam googu mu bëggoon taalibeem yooyu tafuuqu abnaahu ci la ñaari doom yooyu rawee aksaril ulama ahlul ardi mbooleem ñu gën a bari ci borom xam-xam yooyu ci dëkk boobu doom yi ñoo leen mujj raw fi zalika asri fi fiq ci jamono jooju seen doom yi ñoo si raw lu tax barkeeg li mu bëggal doomu jaamur yi ñu nekk borom xam-xam ba pare muy doog a jàngal ay doomam loolu moo tax kon loolu tam ñun ñëpp nañ ci jàngee rek bàyyi ci xel kon bu subaak jàmm incha allah ñu ñëw si wayan baxi allah yunaasi ahdan wala yuxaasimahu li annahu yudiu awqaat yal na yàlla defal dégg topp asalaamaaleykum wa rahmatullah